Bonsoir, asalaamaaleykum j'espère que vous allez bien yaa ngi si jàmm man maa ngi si jàmm li mbir yi si lu bëri te ne dañuy indi benn artiste bu am solo benn pour ñi bëgg a télécharger WhatsApp CB WhatsApp bu original bi waaj a isati te moom lañ leen bëgg wan moom lañ leen fas yéene wan ni ñu koy télécharger balaa boobu nag képp koo xam ne abonné go na nga abonné ci seen bii Ndiaye Technologie na nga abonné partagé like la vidéo let's go ñu dem wan leen. Après da ngay ñëw ni Google Chrome après boo ñëwee Google Chrome nga xaar message après nga ñëw ci barre de recherche bi bu ñëwee barre de recherche bi nga bind nga tapé lii nga tapé CB après nga def WhatsApp daa def Wave nga def WhatsApp Wave APK li nga tàpp WhatsApp Wave APK après nga bës recherche après nga bàyyi ma recherche nga xam recherche comme ça moo xaw yeex rek patiente wul tuuti comme ça moo xaw yeex rek après nga xam recherche waaw après bu ñëwee da nga ñëw nii ci premier lien bi ci kaw fi ñu bind download CB WhatsApp Pro après nga laa koy cliquer nga xam recherche après nga xam recherche xaaral tuuti mi commencé nga xaw yeex rek après nga xam xaaral tuuti rek patiente wu tuuti rek commencé nga xaw a yeex suñ commencé moo xaw a yeex après bu ñëwee interface bi la lay indi tableau bi la lay indi après da ngay wàcc ba ci bés bu ñaari weerte ci suuf nga bës ci fi ñu bind mirror MIRROR bi après nga cliqué ko après nga cliqué ko nga xaar mu ñëw xam recherche patient dootu rek bul taaya après bu ñëwee léegi la indi tab bu lu bëri la indi nga cliqué ko après boo cliqué nga xaar mu recherche tuuti après nga xam recherche tuuti comme ça ma xaw a yéex après bu ñëwee dana indi télécharge après nga cliqué télécharge après nga bàyyi mu recharger noonu tamit nga xam recherche après dana indilaat télécharge quand même après nga gis télécharge après gi nga muy indi télécharge après da nga ñëw fi ñu bind détail après nga cliqué ko nga xam ni nga mii nii di wàcc nga mii ni télécharge après bu ñëwee rek nga installé ko ubbi ko kon sa jaayee sama gars yi partage leen képp ko xam ne abonné go rek na nga abonné te like la vidéo maximum de partage merci à vous.